am na góor yàlla yoo xamante ni concentré wuñu quoi xam nga lu ma jaaxal dafa am benn waay bu mooy message di ma naan jigéen yi ay di saaga jigéen yi ay mbaam lañ commencé wax dugg na fii génn fii parce que daa doon bëgganteeg benn jigéen benn gel moo ko doon fayal école nee na da doon investir si moom ba mu nekkee xale ba nu mu màggee moom moo doon investir si moom moo ko doon fayal école moo ko doon jox xaalisu xew lépp moo ko doon defal xale bi màgg ñu takk ko xaw ma lan la ma expliqué mais à quel moment lu góor di jox xaalis jigéen góor bu concentré à quel moment la góor bu concentré di jox xaalis jigéen koo xamante ni du sa jabar mun naa comprendre des fois ngeen génn lekk xam nga dem resto dem plage des fois je précise ngeen noos mais nan ngay jëlee xaalis di ko investir si koo xamante ni takkoo ko may wax ba pare suñu waxee ngeen dof nan non góor day teral jigéen yéen a tax xanaa xamoo jigéen yi yaafus ngay gis ay jigéen yoo xamante ni ñoom seen àdduna yëpp si góor lañ ko wekk léegi ça vous étonne tey jii buñ demee ba màgg gis koo xamante ni bëgg nañ ko dem seen yoon wala seen parents yi buñ bokkee nekkee si parents yi nga xamante ni amul ngor te loolu sax moo bëri Sénégal parents yu bëri amuñu ngor dañuy xool foo xamante ni seen intérêt doom fa la nekk ñu cëbaxal fa seen doom te benn instant ça se comprend mais nit nan la mënee waaye di bu foofu ñàkk concentré wu gars yi góor du may jigéen xaalis bu dul sa jabar amoo looy investir si jabar dañuy investir te booy investir sax da ngay investir ak xel si sa jabar xool ndax normal na wala normalul mais di koo xamante ni sa gel la sa gel takkoo ko dama du jàkka du église du fenn nga jël xaalis di ko investir muy noos nga fone yow yaay waaja nag nga yor esprit Sénégal waaye di ñu naan la non xam nga gel bi di la tagg mais parce que c'est normal yaa ngi koy jox xaalis mu lay tagg affaire yooyu noonu mais yow amoo yow nit nan la mënee yow nan nga mënee ñàkk concentration bu loolu di la dal góor du may jigéen xaalis bu dul ay sotti lekk ngeen ànd noos des fois xaalis ay inscription ay affaire xew ay affaire yooyu noonu loolu bu ko bëggee papaam la ko war a wax neexul dégg mais papaam la ko war a wax yow doo papaam faram nga des fois foog ngeen xam loolu doo papa gel bi faram nga comme yow ni nga nekkee gel bi yow tey jii da ngay soxla ay affaire mais doo ko laaj gel bi mais lu tax ngay jël gel bi soxla ay affaire war la ko laaj demeewul noonu affaire yi dafa war a équilibré mais ngeen di jël seen xaalis di ko investir si jigéen après jigéen yi bu ñu leen trompé wala ñu dem feneen ngeen di commencé kaas naan non c'est que c'est-à-dire jël yi ay mbaam lañ affaire yooyu mais gars yi nan ngay mën a jël sa xaalis di ko def si ko takk saay wéroo de nit nan la nekkee ngaa ko baabul xëy maa xam laa da ngeen di doxaan ak xaalis di doxaan ak notoriété di ñaan damaa am kër ngaa xëy naan damaa am ay boutique di wax yow booy doxaan gel bi doo ko doxaan si normal bu lay bëgg mu bëgg la bu la mënul nga seey ak show yi niñ bëree non am na ñoo xamante ne ay ngaaxa lañ saay góor du may jigéen xaalis bu dul génn noos des fois ngeen ànd bu amee mu def nga am muy def chaque fois warul nekk lépp loo xamante ni si góor gi la ku góor ki la war a jóge ku góor ki dafa war di def ku jigéen ki di def boo demee ba sëy tamit noonu lay demee ngeen di jàppale wante ku góor ki di def ku jigéen ki di def loolu mooy trouver équilibre mais tey jii bu fekkee ku góor ki yaay jël engagement yëpp naan da ngaa topp islam nee na lii ngay jàmbaarlu ba gel yi ñëw trompé la tey wala ñu dem gis beneen góor nopp ko après da ngay waye di fekk investir nga si moom ay 10 ans nga perte sa xaalis 10 ans yoo xamante ni mënoon nga si jënd terrain ba fondement si nit day concentré wu maaxallaa ngeen di bu non mais am na ñoo xam ne ay këngaa lañ ko yéen a yaafusloo jigéen yi ba tey ji jigéen yu bëri seen vie si góor lañ ko wékk nekk leen ay nit lii moom boo leen bàyyi li fu ngaaxa di doxaanee ay xaalis ak yooyu noonu di investir da ngay di arranger seen papa yi rek parce que seen papa yi amuñu xaalis wala seen yaay yi du coup buñ gisee benn góor bu ngaaxa dof ñëw di investir mais dañ lay bàyyi nga investir si xale bi bu xale bi màggee nag wala mu gis keneen ku mu bëgg too xamante ni moo la ëpp doole moom lañ koy may nga waaye di laa ngay investir si jigéen doo investir si sa bopp bi nga waaye